waaw tey dañ leen a indil wàllum Bayre Njaay ngeen teewlu ko wa sallallahu taala ala sayyidina wa mawlana muhammadin képp koo xam ne dangaa yor place bëgg bayre gu gaaw te efficace lool te sa place nit ñi jublu ko ba noppi lépp loo fay jaay ñu bëgg ko ndaxte kii dana la bijjil mbooloo te dana fëkk doomi aadama ñu lay ñëwal laylan wa naharan kon nag bëgg naa ñu baree bari ak képp ku ci tombé nga xam ne sab sens nga teewlu ko ndaxte li ma indi nii bari na njariñ lool mën nga àgg sax dem di ci ñaan lu fay ci lu nekk te duñ la defal lu weesu li waaw wala doo ko am sax waaw bi ci njëkk mooy wa azin fi naasi bi hajji yaataw ko rijaalan wala kulli daamirin yaati min kulli fajjin xamiixin noonee nga koy jàngee da ngay ut am na ñoo xam ne dañuy àgg ba ci aaya ji fam jeexee dooy àgg xamiixin nga yem nga ut doomu kooraay 70 doomu kooraay waaw wala 66 boo ci am baax na wala 60 dégg nga daal di ciy jàng loolee doomu kooraay bu nekk nga jàng ko ci bu nekkee 70 noonu nga ko ciy jànge su ko defee nga wut koko nga xaar ko boo ko xaree nga dugal ko ci dégg nga wut parfum bi ñuy wax aaruna nga tooyalee ko ba mu tooy xepp nga daal di koy laxas ba mu dëgër nga kol ko ba mu dëgër nga def ko place bi fenn heure boo xëyee nga wér la wa azin fi naasi bi hajji yaataw ko rijaalan wala kulli daamirin yaati min kulli fajjin xamiixin nga def ko 70 wala 66 wala 60 adat ba nga defoon ci xobu laurier yi rek nga ciy def di nga ci gis lu la yéem lool ci wàllum Bayre Njaay ak nit ñi ni ñu lay dëlmali da nga leen fëkk te da nga leen xëcc yow mi ko def nag na nga uti ji gàllaaj kaaraange ndaxte boo xëccee doomi aadama yi da ngay xëccaale seen lu ne da ngay xëccaale seen doole mën nga xëccaale ba xëccaale sax ñoom seen bopp xam ne dañuy ñëw di jënd bagage bi te dañ ci ànd sax ak sabu kon nag da ngay ut kaaraange dégg nga te kenn du jënd ci yow di xàcc waaw ñi nga xam ne dañuy jaay ba noppi jaay nga nit ba noppi muy xàcc non loolu mënu nekk doo jaay nit mukk mu xàcc kon nag lii lu jar a bàyyi xel bu baax a baax la te képp ku ko dégg na ko teewlu mu jëfandikoo ko nii ma ko waxee incha allahu taala dana gis lu ko yéem loolu si wàllum Bayre Njaay beneen bi ci topp nag mag ñi daan faral di ko jëfandikoo mooy allahuma jaamiu naas li min laa rayba fii inna allaha laa yuflixul miaad allahuma rabbana innaka jaamiul naas li yawmin laa rayba fiihi inna allaha laa yuflixul miaad fa nga yem su ko defee loolee ngay jël boo ko jàngee ci butéel ba nag danga ciy boolee suufu marché suufu jàkka ak suufu garage nga boolee ko ci butéel bi nga jàng ko ci 114 nga tufli ko ci boo demaatee ba boo xëyee suba nga koy jàng boo demaatee ba yoor nga jàngaat boo demaatee ba guddi nga jàngaat ko nga tufli ko ci butéel bi boo xëyee suba butéel boobu balaa ngaa def dara boo jàppee julli balaa ngaa dugg ci marché bi wala place bi di jaay balaa ngaa def dara ci place bi balaa ngaa fëgg sax place bi nang ci raay ba tooy boo ci raayee ba tooy nga téye sa place sa kurus di jàng allahumma rabbana innaka jaamiun naas li yawmin laa rayba fiihi inna allaha laa yuflixul miaad di fëgg place bi mbaa nga koy toppatoo wala yooyu ba pare su la neexee nag nga jàng ko ba pare nga door di ko tëfli ci place nga door a commencé liggéey kooku dana xëcc mbooloo tey dana la xëccal doomu aadama ak fu ñu mën a nekk nag waaw te li ngay jaay da nga ci doon nit koo xam ne ku ci leeru ngay doon koo xam ne nit ñi dañ la ciy bëgg tey dañ la ci sopp te dañ la ciy wóolu kon la ngay jaay da nga ciy doon professionnel waaw kon loolu na ci ñëpp bàyyi xel bu nekkee nag mécanicien nga wala menuisier wala maçon wala yu ni mel xam ne yow place bi nga yor jaayo waaye da ngay def ay kii sa doole ngay joxe wala sa temps moom ngay joxe ay service ngay def kooku daf koy jàng ba tey di ko wisaale ci place bi wala mu koy wis ci kaw place bi wala mu koy wis ci buntu place bi bu mu ci def baax na su ko defee nit ñi dañ fay dugg dañ commandé te ku commandé buy dem bu ñëwaat dana woowaat keneen bu fekkee nag yooyu nga nekk dinaa fi maye lu neex loo xam ne moom képp ku ko ci jëfandikoo da nga ma woo te da nga témoin da ngay fexe nga bindu lu sóoratul mulk moo tax internet yàlla na yàlla fay daal ngeen war a ñaan waaw ndaxte dana tax ñu baree bari mën a dimbali sóoratul mulk ngay bind juróom-ñaari yoon moom ngay ji bind nga wut bopp tan nga lakk ko ba mu doon dóom nga dëbb ko boo ko dëbbee nga ut garab gi naan ñoo ko bere wolof naan ko kii xaaxaam ni am ñu naan ko kii njàppataan moom ngay wut nga lakk ko moom dëbb ko def ko sunguf boole ko bopp tan bi daal jël loolu xooj ko sóoratul mulk bi jël benn moitié bi def ko ci benn bouteille nga takk ko ci sa bunt place beneen moitié bi yow nga ciy raay di ko wis ci place bi ku ko ci def da nga gis kilifa yoo xam ne danañ la ñëwal te doo ko fooge te nag xam nga li ci gën a neex mooy dañ lay tax mooy tey duñ ñëw comme ni tey benn kilifa ñëw li nga liggéeyal ko pare mu dem déedéet
moom day sawar di jëflanteeg yow yow kilifa yi ñooy sawar di jëflanteeg yow. waaw mun xoola te da ngay nekk seen biiri xol. waaw dañ lay sopp goo xam ne daf lay jaaxal lool saa su ne wala xadd hammat bii wa amma biha noonu lay def. waaw moo doon loo xam ne gis nga boo ko bindee 528. seen bii kooku beneen mbir la bind ko 528 rek. waaw dégg nga. xoola boo koy bind. boo koy bind boo mënoon ut kii saafaraan nga bindee ko. moo gënoon a gaaw. boo ko mënul bind ko noonu rek 528. waaw wala nga bind ko 595. da nga ci gisul la jaaxal de da nga dem ba mujj gi nga ne lii lan la soo ko bindee. nga boolee ko saafaraan boo amul kii bi soo amul encre saafaraan mën ko bindee boole ko parfum saafaraan nga koy raayoo nga xool. nit ñi waxuma la commandé gi ñu commandé waaye nit ñi lay jubloo. surtout sax ñi nga xam ne dañuy toog di ñaan wala yooyu nit ñi dañuy sawat ci say mbir. loolu dee nañ ko jëfandikoo bari na njariñ torop te li si nekk njariñ nit mënu la cee misaal dama cee raay rek. dégg nga bu fekkee nag da nga doon nit koo xam ne koo waxaaleeg doo leen juboo. damay maye rek ak ki sëñ Tuubaa. waaye nag yàlla barkeel te yokk. ki nga xam ne koo waxaaleeg doo leen juboo. dangay fexe nga def lii ma la wax. dangay wut tàngal mant wala tàngal poobar boo ci am baax na. nga jàng ci alam tara kayfa ba mu jeex. nga jàng wa maa ramayta iz samayta walaakinna Allaaha rammee am na ñu naan rammaa la waaye danga naan rammee juróom-ñaari yoon. yàlla barkeel. soo noppee loolu nga jël ko màcc ko. waaw boo xëyee suba rek nga màcc ko képp koo waxaaleeg journée boobu si sa gémmiñ googu neex ko naqari ko dana jënd. waaw surtout ñi nekk centre d'appel. ñooñu après dina am bu ma leen indi kooku bu fexee ba am sax sungufu werek mu jàng si wa fawidu amriya innallaha ilallahi basirul bil ibadi mu jàng ko 114 mu tufli ko si sungufu werek bi wala mu bind ko boole ko sungufu werek yëngal ba mu foor rek guux ci galax di ko ci raxas si gémmiñam dem centre d'appel bi ku ci woote dana jënd moo xam tubaab la wala ku mu mën a doon. bu fekkee nag dama bëgg nag ba noppi jënd gi day gaaw boobaa day bindaale fa buy télési ne kafa dama amoon benn xale bu ci nekk Maroc. wala damay jaay bu mujj gi damay tiit ci sama patron yi waaw moom noonu lay def waaw dañuy jënd te ñuy jënd seen jënd dafa gaaw. waaw ndeysaan moo tax daal yàlla barkeel. tey jii ki nga xam ni. place am dafa commencé seetlu place bi dafa am ay yàqu-yàqu. mooy place bi tey njaay mi tey lu mu jaay rek da koy dugalaat si beneen projet. mooy tey lu mu jaay motoom pann wala otoom pann wala nangam mu delloowaat ko ci. kooku day ut doomu taal. jarul doomu taal jàng utal doomu taal boo am rek surtout nag doomu taalu sën. doomu taal boo xam ne dafa dem ba dee ñu sànni ko si sën xam nga doomu taal du dee. waaye doomu taal bu dee mooy bu ñu dem ba sànni si sën. nga daal di ut ndoxu géej nga boolee ñaar yooyu mbeexu géej nag moo gënoon. nga boolee ñaar yooyu bu saa boo koy sangoo da nga koy def si lekk yëngalee ko balee sëgg mën nga ko yëngale nga sangu ci wis ci place bi def ko juróom-ñaari fan yow di nga ne ma sëñ Aliou loolu doyoon na lii kese ku koy def sa place yow yaay dem bu mujj gi lay jaaxal mooy nan la nit ñi di bàyyi ñëpp di la jublu ak yow say mbir nan nga daan def bay toog suba ba ngoon jot doo jaay lii day tojtal mbooleem seen ak nag say mbir yu mu yàqu-yàqu boo ko defee da nga gis lu la yëm te yii dafa yomb xam nga tey jël nga naan nit ki demal nga bind ji saa sàngam demal nga loolu dëgg la baax na waaye am ñoo xam ne dañu may dégg du ñuy julli benn te dañuy bëgg seeni aaju faj te ñun ñëpp nag ay doomi aadama lañ waaw te nit moom mënoo doon jaamu yàlla bu mat te bëggoo doomi aadama yi waaw ak fu ñu mën a bokk nag waaw faaw nga sopp leen lool ba mu gëm la sa bopp waaw si noonee nga mën a àggee fi nga bëgg si sa borom te àdduna këru baraak waaw taaram gu njëkk jar muy jaay kenn waaw yàgg-yàgg rek ci send la jëm waaw bu ko maxee jàppee ba bàyyi ko nga xam ne jëru woon di bàkku kon nag am na loo xam ne nañu fexe di góorgóorlu suñuy biir te di dimbalante ndax ñun ñëpp ay sénégalais lañ te ay doomi aadama lañ balaa ñu naan sénégalais gambien ou malien mauritanien ay doomi aadama lañ kon nañuy dimbalante xam-xam bii yàlla moo na ko dogal mu nekk ci ñun waaw tey bu nekkoon ci keneen dañuy dem ñu nangul ko ndax man li ma gën a gaawee keroog rek ma démb maa ngi koy wax xaw ma ki démb maa ngi koy wax sama benn mbokku sëñ ma ne ko li yàlla def si kii da nga ko koy nangul te xam ne may bu yàlla la waaw man bañu ma nit ki yëkkati daraam ne la téel man bañu ma loolu li ma bañ kay mooy nit ki tey xamoo
xamoo tey nanguwoo jële ci sëñ Aliou ci internet bi nanguwoo jële ci diw nanguwoo jële ci diw amul sens. soo gisee nit di wax xam-xam te nga leer na ni yow yaa ngi jëflante ak ay nit te bëgg nga seen aajo faj jël nga jëfandikoo. waaw loolu sa wërsëg la rek. dégg waaw du da nga koy jëfandikoo rek dangaa doyadi wala nangu kon yal na yàlla barke suñu yéene ci yéen moom topp leen ma rek. di ngeen dem ba mujj gi seen i mbir dana dox te doo leen sonn. waaw lii moom promesse te garanti na. yal na yàlla barke jërëjëf.